محمد فرد يفوق تسنية وفاق جمال والهدايا مخنية نينا ين بوك جولي دي في تيو ييب di bokki murit di bokki taalibe di bokki jege ñaale ne moo xam kat ci ndoomi soxna la wala wetu njaagu rëy la sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey siyaarenteeg yéen ci bis bu màgg bii Cheikh Mamadou Mountakha mu ni mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci bis bu màgg bii ne di leen xamal ni ne bis bi day ne taxaw ngeen ko lool ba yegg ci lool ne yéen taalibe yi ngeen xani bokki murit yi yéen a jiitu kat laxasaayu mbooloo mi topp ci seen gannaaw ba bis bi yegg si fii ne mi ngi leen di sant te di leen ñaanal bu baax a baax tey doole ñaaxaate rekk nag li nga xam ne moo nu amal njariñ tey ak ëllëg muy sunu lislaam ak sunu taalibe loolee sëriñ bi nee nañ ci góorgóorluwaat bu baax faxasaat xol yi fas yéene gën a nekki murit gën a nekki taalibe ne taalibe kat mënoo si ko nekk ci wàllu sëriñ bi nekk murit te nekkoo murit ne murit gi nag mooy jébbalu nu xam loolu kon ne Cheikh Ahmadul Muntaxa nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ndax mbooloo mi tund wu ne waaye bàyyi koo na fa ànd ak seenu ñaq ak seen alal ak seeni coono ak seen wéradéeg lépp ngir yàlla ak yonent bi ak sëñ Bamba ak soxna si tëdd fii ne loolu gis na ko bu baax mi ngi leen ci ñaanal bu baax a baax xaasatan nag li nga xam ne mooy dëkku Poroxaan bi nii ko sëñ Basiiru ndax ba fi sëriñ bi duggee ba léegi na nga boole seen lépp seeni xol ak seen bëgg-bëgg ak seen pasteef ak seen alal jëme si ko ci sëriñ bi ngir yàlla rek ak jëmmi sëriñ Tuubaa nee ñu dool sëñ Muntaxa mu ni ñu dollee góorgóorlu rek nee ñu yeesalaat xol yi feddali ko waat jom feddali ko waat pëseef feddali ko ci sëriñ bi jëmee ko ci sëriñ bi ndax kat nun lu nu am yàlla ak sëriñ Tuuba ne kon nan loolu yi nu am nan ko xam ne la ñuy mën a delloo sëriñ Tuuba njukkal dañ koy tudd sax waaye moom mëneesu ko nekk ci ndigalam rek nag muy tëbu ci nun ne loolu daal mooy wàllu taalibe nee na mu del si suñu bokki gan ñi nga xam ni ñooy waa Guur ne ministre si dëkk Kaba mii leen jiite te bàyyi ko ci seen kilifa sëñ bi ne mu ngi leen di dalal bu baax te di leen yaatal bu baax te di leen jàmmante yéen bu baax a baax te nag ak cantam mu tàmbalee ci yéen jëm ca kaleen yónni nee seenu taxawaay ci dëkk bi rafet na lool yéen it këm seen kàttan ne kon loolu ñu yëm koo yokk la nga xam ne moo ci manqué lépp ak na ngeen ko war a doxalee lépp loolu moom ci loxol sëñ Bachir doomam ji lañ ko bàyyi ne dana ko waxtaan ak yéen mbir mi nga xam ne moom lañu jublu ne yàlla nañu ci sëriñ Tuubaa wallu te xettali nu ci te dimbali nu ci kattanu yàlla sunu borom ak darajee rasuulullaahi ñu def ko ci jàmm yëlëb xol yi ba mu set wicc te ci bañante boddante fas yéene ànd liggéey réew mi ginnaaw moom noo bokk lu nu bëgg bokk fu nu koy bëggee bu nu jooyaloo ne leneen a nga ca kon nag nan doolee góorgóorlu bu baax raxas xol yi bu baax
boole xol yi bu baax nu dugg ceeg jàmm génn ceeg jàmm ndax nguur ci loxo sunu borom la ne yàlla mooy fal ku ko neex mooy néggandikul ku ko neex kon nag ki falu nay geesu bu baax ñi ca ginnaawam te xam la tax ñu fal ko mu nekk ci kem kàttanam ña ca ginnaawam it jéem a góorgóorlu nangoo liggéey te bañ a yàkkamti jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal laa ilaaha illallah muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya